man sarafu sarafallahu quluubahum bi annahum qawmun laa yafqahuun laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum kon moo nga ca Tawba avant dernière aaya da ngay jël billet xaalis baa filmé wu leen ko dem YouTube de billet xaalis boo mënti am nga bind ci aaya bi bila adat nekkee alayhi salaam nekkee bi fees rek si la foo nga jël big sax pour mu gën a bëri jëlal big rétroverso ci fooy ci kayit bi xam naa nag moom am na comme ni ko xam ne téeméer la ñuy jël leer na man am na ñoo xam ne téeméer ci téeméer lañ koy bind nga am ñoo xam ne moom ñi tane ñoo koy bind ci 1000 francs wala yéen da ngeen jël 10 000 wax kay waaye kandi moom leen ci 10 000 la koy bind waaw bind ko ci kayitu xaalis ba mu fees su man sarafu defe naa nii la de waaw su man sarafu sarafallahu quluubahum bi annahum qawmun laa yafqahuun nii la waa kay bi la adat soo ko bindee noonu ba pare nga lakk këyit boobu bu fekkee daa ngay bindee nga def ko ci daaj boo ko defee ci daaj ba pare nag nga bind fii jii di xaar 1111 daa boobu ngay bind fii jii di xaar 1111 bu fekkee ne big photo ngay bindee nga jël kayit bind ci fii jii di xaar 1111 nga jël kayit bi nga lakkoon def ko ci saafara si def ko ci saafara si su ko defee moo ànd ak li ñuy wax meewum xar bu jigéen moom lay àndal defe naa xam nga góor sax amul meew bi waaw kay man meewum xar lay àndal jërul la bu ko defee moom tam nga sangu ci su man sarafoo bi faa bi man nag dañ na xalaat waaw su man sarafu su man waaw loolu mën naa dañ na xalaat est-ce que lii sa bopp sax lii boo ko jëlee nee naa la ñu xoolal ma su man sarafu waa kay su man sarafu sarafallahu quluubahum bi annahum qawmun laa yafqahuun gis nga xoolal lii raat naa ko de te gisuma faa bi moo tax naa leen fan ngeen may xool su man sarafu sarafallahu quluubahum bi annahum qawmun laa yafqahuun laqad 2000 5000 10 000 nga bind ci aaya bi su man sarafu sarafallahu quluubahum bi annahum qawmun laa yafqahuun na bu mu am lim mais na kayit bi fees rek rétroverso nga bind ko ci mu fees del bu fekkee ne daa ngay bindee nga lakk kayit boobu dugal ci daa ji bu fekkee nag binde woo daa nga teg noonu kayit bi ba pare nga jël big photo nga bind fii jii di xaar 1111 ba pare nga def ko saafara nga lakk kayit boobu dugal ci biir saafara si sangu ci benn yoon bu la neexee ba ànd ak meewum xar léegi ngay zikkar chaque jour fii jii di xaar 1111 suba ngoon ki bëgg yàlla yombalal ko xaalis rapidement waaw xaalis mu gën a gaawee xaalis mu gën a gaawee incha allah rabbi ku ko defee noonu yàlla mën na laa xëccal xaalis mu gën a gaawee nee na sax sonn na fa am xaalis liggéey di am moo koy lu wér la man waa kay waay dama ne kon yokk na ci ne ne ko koy sangoo di ko doo ko def ci naaj kon guddee moo cay gën sama waaja ma ko jox de du mag de waaye actuellement de mi ngi ñetti soxna waaw yor na ñaar parcelle waaw parcelle am na fa benn R plus 1 ak benn RDC dëkk ba am na R plus 2 waaw bi mu ñëwee fekk ma ci location bi la ma ko joxoon xam nga man damaa sàggal nag man te bëgg yàlla yombalal ko alal moom la gars yi doon commentaire xam naa ñëw ci gën a xam tuuti waaw dañuy wut billet man nag xam naa du ma jël 500 ndax man moom naa yomb man moom du ma jël 500 su ma koy liggéey moom wax dëgg yàlla may xeeb 500 waaw 2000 sax dama koy xeeb 5000 laay tàmbali jël ko bu bees dàq nag bind ci aay bii nga ciy bind bu la neexee nga jël am na photo yu fiin ni ñuy wax photo fiin bu la neexee nga wala nga jël big sax big bind na ko big noir bind na ko waa kay comme genre bi wala big moom daal na ci bëri rek bul utal lim na feuille bi fees rek rétroverso bu feuille fees del bii xaalis bi na fees del ak aaye bii nga lakk bu fekkee daa ngay bind nag nga lakk ko sotti ko ci daa bi jël daa jooju bind ci fii jii di xaar 1111 nga raxas ko boole ko meewam xar sangoo ko di zikkat fii jii di xaar 1111 suba ngoon bala muy def une semaine nga xool sa bopp waaw bala muy def une semaine nga xool sa bopp waaw xam nga bi Moussa yi gars yi fa nga teg ak fa mu nekk du foofu ñam leen bii ngeen xool